nga bëree daan xale bi nga dajeel mu doon jàmbaar te Lac combat bi nekkoon na combat boo xam ni am na fu mu tolloon ci yow avant le combat. waaw combat bi nekk na combat boo xamante ne tey avant tout dañuy féliciter suñu rakk ji muy Ada Fass mu nekk bokk na ci booy yi nga xamante ne booy jàmbaare la parce que tey booy xool ay magam bu ñu nangul jël Lac de Guiers moom mu ñëw taxaw di affronter Lac de Guiers numéro 2 kon donc dañ koy féliciter waaw Lac yëkkatil micro bi rek. man ko c'est à féliciter waaw c'est à féliciter parce que nekk na jàmbaar tamit. leen loolu Lac de Guiers dafa féliciter Ada Fass te loolu lu am solo la. waaw parce que tamit nekk na jàmbaar daal jàmbaar bu nangoo affronter koo xamante ne pour gars yi jël ko problème la. waaw mu nekk affronter ko bëreeg moom ci combat boo xamante ne moom sincèrement dama kontaan ci moom. waaw dama bëgg ñu ñëwaat tuuti ci waajtaayu combat bi dafa nekkoon combat boo xam ni Lac de Guiers 2 mun naa ni dañuy woon géejawaay Lac de Guiers 2 bu ko Ada Fass daanee fan la jëm pression boobu noo ko doon dundee. non man làmb bon pression dépassé na ma léegi man dootuma amati pression ci làmb parce que champion bu nekk daje naa ak moom tey yàlla def na ne ñëw nañ préparé nañ ko nuñ ko war préparé mais préparation yi métti la nag. parce que tey c'était pas évident que mu war a préparer Ada Fass xoolaat ñi nekkaat ci kanamam encore. effectivement yaa ngi dégg mu nekkoon préparation boo xamante ne préparation métti woon na trop. métti woon na oui métti trop sax wallahi. financièrement physiquement mentalement moralement métti woon na daal. non ci entraînement yi moo taxoon may wax. ah oui oui. waaw buñ nee parce que gis nañu da nga tubaarkàlla doole ji moom macha allah. waaw buñ nee loolu fa fekk noonu doolee ngi ci technique a ngi ci mais nett li ci làmmeñu borom. waaw boo xoolee tey Ada mën naa ne ci biir loolu yëpp doole mu ngi si waaw parce que combat boo xamante ne dañ ma ko préparé dafa metti boo xoolee ba ma doxee ci kawam moom moo daw ñëw daw jël sama tànk parce que maa ngi ko wax nee naa ko dama mën a bëri mais moom comprendre yaa ngi dégg. bon ñu bëri da nga mag booy bi quoi mu def 3 temps yoo xamante ne. bu doon beneen mbër la. non jël mën na am foofu. waaw mu def 3 temps yoo xamante ne boo xoolee daw na jël sama tànk. yaa ngi dégg ma pivoté ak moom. mu daw roof cabaxal. ma arrière. mu ñëw teg see ma lonk ko croisé loos ba ma croisé ca kaw nag. ak ma teg sama loxo bi loolu moo ko may. très bien waaw loolu moo tax ma ne il faut nga ñëw ci combat bi. tàccu leen Lac de Guiers 2 dégg nga ni mu décortiquer combat bi. parce que di wax ni nga daanee dafa am solo Ada ñu lay féliciter xale nga mun naan da nga doon passé bac bi échoué na mais beneen bac a ngi ci sa kanam tey Ada da nga wane ni maa bëgg maay xale maay bëgg maay wuti bi nga demee li nga fa fekk ne nañ doole ji Lac de Guiers 2 yor ak it nee nañu caxabal bi nga dugal caxabal bi ñorul nga dugal ko loolu bokk na aussi ci li la déséquilibré. waaw père ñun li ñuy wax mooy lii man lii sama ndam la. sama ndam la. waaw dëgg la sama ndam la mooy la kenn musul bëre ak moom lii. dëgg la kenn mus ko ak fii. damaa jël sama initiative bopp. dëgg la ñëw bëre. bërekat la. waaw. fii la wane bërekat la. dëgg la ndax de lu mu ko def yëpp mu génn si. moo tax ma ne bërekat la. mais bu jeexee damaa ree. ndeysaan mais bërekat la bu mu doon bëre du génn. dëgg la ma jëlee tànk bi du génn. dëgg la maa jël tànk bi rek mu dox. ma ànd ak moom bi mu la yokkee xam naa ci biir quoi nga ni mais maa koy félicité bu baax. di ne làmb nii la surtout VIP. ndeysaan dañoo war a bëre bu ñu nekkee si dañoo war a bëre wane nekk ay clé. très bien pour suñu ay rakk gis bëre. effectivement moo tax ma ñëw bëre mënoon naa ñëw taxaw foofu. non léewtoo ba fajar. kon mais damay ñëw jaay làmb ji lii mooy neexal làmb. dëgg la c'est le sport. oui lu weesu dul làmb. et puis bu jeexee jeex na. noonu la demee tey mu ngi nii ñoo ngi ñëw. wallaay tàccu leen ma ñaari champion yi waay bu baax a baax. wallaay lii mooy Sénégal.